nekk liggéey xas nekk ci xas yi xaas la ñu am xaas la ñu am ci wér nga xam ne saa yu dañuy ci fàggu yàlla nag dañ ko bale ak lu muy wax ci yàlla akub yonentaam suñu borom def nag ma fekk ay xasidaam mu nekk ndox mu saf xorom moo xam ne kullama zdatta minhu shurban izdatta zamaan muy ndox mu saf xorom moo xam ne loo ciy gën a naan rek da ngay gën di mar loo ciy gën a naan da ngay gën di mar loo ciy gën a naan da ngay gën di mar tout le temps yaa ngi soxla lu lay dolli te booy naan da ngay gën a mar yàlla dogaloon ma xool ci ay bindam lu baree bari ba 2004 2004 suñu borom wërsëgal ma am bourse d'études pour àggali sama jàng Maroc bi ma demee ñu ngi ma orienté ci ville bu ñuy wax Marrakech bi ma àggee ma fekk fa ñaari daayira murit ak daayira tijaan mais ki nga xam ne moom laa yoru ci keppaaram ak mindset bi mu amoon te ma jële ko ci moom di gis mbir yi ni ma ko daan xoolee sentiruma woon benn besoin pour créer beneen daayira laayeen ci wet gi déedéet parce que gisuma woon benn différence entre man ak ña ma fekk foofu ma bokk ci ñaari daayira yëpp nekk membre ci daayira murit bi nekk membre aussi ci daayira tijaan bi di teewe lépp loo xam ne mën naa ko teewe ci seen ay activité bu guddi ajuma jotee ma dem jàngi ji xasida bu gàmmu gi di jege ma dem jàngi ji burda di bokk ci activité yëpp ci guddi ajuma yooyu ñu daan daje di jàng ay xasida Cheikh Ahmad Bamba ci laa xamante ak benn xasida bu rafet forme bi ñu ko bindee mais bu xóot trop ay maana mooy muxaddamatul amdaax fi mazaayal miftaax comme ni ngeen ko xamee xasida la bu yaatu xasida bu gudd la boo xam ne daanaka xaw naa ma 200 bayit su ma juumul 192 bayit 192 verses moo composé xasida boobu te dañ ko daan njàng mu yeex boo xam ne comme ni ngeen ko xamee air classique bi gars yi di jàngee muxaddima air bu yeex la boo xam ne benn bayit bi kese daanaka mën na la jëlal 30 secondes nga xam ni njàng mi non seulement day yeex mais day amaale ay moment de pause ci biir njàng mi between words yoo xam ne daf lay permettre ngay mën a méditer bu baax ci sensu li ngay jàng wathiqtu bi rabbil arshi dil juudi wal afwi maal mustafa wallahu li muxlidun safwi wathiqtu maal muxtaari billahi waxdahu alayhi salaama man bihi qad maxaalaq wi donc da ngay gis day nekk njàng mu yeex ba pare am ay moment de pause bu fekkee ni xam nga li ngay jàng dégg nga arab bi ngay liir daf lay permettre ngay méditer wàllu ci sensu li ngay jàng mais di defaale aussi ay remarques ci technique yi nga xam ne moom la sëriñ bi utiliser pour bind xasida boobu ñu daan dépenser presque lu mat 1 heure de temps wala lu ko ëpp pour jeexal muxaddamaat dama daan yëkkati ànd ak ñiy yëkkati di wàcce sama baat di dëbbee comme tout le monde mais ci moment boobu maa ngi daan xuus ci maanaay xasida bi may jàng ci moment boobu laa jëlee décision c'était en 2004 ne incha allahu xasida bi dinaa ci def benn étude bu xóot étude académique suñu borom defal ma tawfiix bëgg-bëgg boobu ma amoon ma mottali ko ñetti at ci ginnaaw en 2007 mu nekk ci benn gëstu boo xam ni ma am na lu ëpp 80 pages mu nekk œuvre boo xam ni même titre waxtaan bi la amee mooy muxaddamatul amdaax fi mazaayal miftaax dirasatun wa taxlil muxaddamatul amdaax étude analytique xëj na sax moom la al imaam Abdou Samad gis ba tax mu proposé ma def ci waxtaan tey mais ma amoon sentiment de fierté bu mag bi ma
bi ma gisee sama bopp en 2004 juin 2000 en 2006 nekk ci benn salle bu tëju à huis clos ak ñaari professeur marocain yu géeju ci al-lugha al-arabiyya ma war a présenter ci ñoom œuvre boobu ñu may poser ay questions ci xasida bi may tontu dama santi woon fierté bu mag bi ma gisee ni taalibeeb Seydina Limaamu moo nekk ci benn salle bu tëju boo xam ni kenn xamul luy xew ci biir ak yeneen ñaari professeur marocain ñu nekk ñett ñoo xam ni kenn rek moo ñu ñeenteeloon mooy ki nga xam ni maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum pour war a défendre valeuru poème boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind. ma yàggoon a rêvé aussi ci taxawaay yu mel noonu di am ci suñu biir communauté ba taalibe Laayeen bu nekk sentir na Cheikh Ahmadou Bamba du pour murit yi képp waaye taalibe murit bu nekk tamit sentir na Cheikh Ahmadou Tidiane du pour Tidiane yi képp Tidiane bu nekk aussi sentir na Seydina Limaamu du pour Laayeen yi kese. ma yàggoon rêvé tarixa bu ci nekk am ay speakers yu understand bu baax a baax lan mooy communication ay speakers yoo xam ne dañuy build bridges between tarixa yi not walls waxkat yoo xam ne ay pont la ñu gën a mën a tabax ci diggante tarixa yi pas ay mur mais malheureusement daa mel ne rêve bi ba léegi réalisé gul léeg-léeg ma gis yenn attitude wala comportement wu taalibe Laayeen envers yenn kilifay diine su ma ko gisee non seulement damay feel sad waaye damay laaj taalibe bi lan la jàng ci Seydina Limaamu lu mu doon wax naan ad diinu nasiha lillahi wa li rasulihi wa li kitaabihi wa li a'immati diin wa ammati muslimin ba muy sharx li nga xamante ni mooy an nasiha li a'immati diin parce que dafa wax ni diine laayante biir la dafa war a am sa diggante ak sa boroom sa diggante ak yonentaam sa diggante ak téereem sa diggante ak kilifay diine yi sa diggante ak ammatul muslimin muy mbooleem jullit yi bi muy wax ni nga war a nasiha bi war a dox sa diggante ak a'immatu diin daf doon wax naan an tuhibbahum wa tattabi'ahum wa an tu'inahum ala amri diin da nga leen a war a bëgg ñoom kilifay diine yi waaye da nga leen a war a topp parce que ci yàlla akub yonentaam kese leen jëme jaam yi waaye da nga leen a war a dimbali aussi su ma gisee aussi yenn attitude taalibe Tijaan envers kilifay diine itam damay laaj ndax comprendre nañ wax ji Seydi El Hadji Malick waxoon ne at-turqu kulluha ila rahmani musilatun muslikatun yaa jaani ne tarixa yépp ay yoon lañu te ci yàlla suñu borom kese la ñu jëmee ña cay jaar naka noonu it su ma gisee taalibe murit buy manqué beneen kilifa diine bu ne damay laajte kii lan la jariñu ak lu mu jàng ci li Cheikh Ahmadou Bamba doon wax ci ñoom surtout ci xoqal bu kaaw naan ab kii alayhim naan dama leen di jooy kilifay diine yi maa ngi leen di jooy yi nga xam ni dañ maa jiitu ab kii alayhim wa arju fil bukaai gadan ridwaana man fihi xaabu bil xalaawaati naan maa ngi leen di jooy te jàpp naa ne jooy yooyu ma leen di jooy dina ma jural ngërëmal borom bi nga xam ne ci moom kese leen jeexoon naan ahin muy son bi nga xam ne booy kuy jooy moom lay génne nga di ko dégg ala faqdi saadaati lazina madaw maa ngi jooy suñu sang yi nga xam ne wéy nañu bi ma madaw min zaxiratin ajibaati ahin ala faqdi saadatin tariqatuhum tariqatul mustafa xayril bariyaati xam naa foofu laay closer chapter boobu pour dem ci li nga xam ni moo ñu tax a jóg mooy étudier muxaddamatul amdaax peut-être du ma mën a répéter lépp li nga xam ne wax naa ko ci mémoire boobu parce que wax naa leen ni ci lu ëpp 80 pages la en plus étude linguistique la maanaam étude la boo xam ne ki muy gën a intéressé dëgg mooy koo xam ni dafa jàng bu baax al-lugha al-arabiyya mooy langue arabe parce que aspect yi nga xam ne moom laa doon jéem a jeex ci biir xasida bi mooy xasida la boo xam ne xasida bu neex la boo ko day jàng dafay neex ci sa biir xol boo déggee nit ku koy jàng même bu fekkee xamoo li muy wax nga gis niñ ko riimee ak rythme son yi daf lay toucher léegi li ñuy tuddee al-sha'iriyya muy la poéticité
muy li neex ci biir xasida bi lan la carrément. Donc loolu laay jéem a découvrir jéem ko aussi wane. moo tax xasida la boo xam ne kiy jàng arab la wala œuvre la boo xam ne kiy jàng arab dëgg moom lay gën a concerné. moo tax xam naa yu ci bëri yu ma ci wax duma ci yaatal ci jotaay bi. Muxaddamatul Amdaax comme ni ngeen ko xamee xasida la boo xam ne Cheikh Ahmad Bamba mu ngi ko tëggee wa innaka la ala xuluqin azim. muy benn aaya alquran boo xam ne suñu borom da ciy tagg yonente bi mu ngi ñëw ci suuratul qalam di ko wax naan kaan maa ngi waat ci sama màggaay ne borom jikko yu tedd nga. Cheikh Ahmad Bamba nag bind xasida boobu mbind mu unique boo xam ni xëj na li ma yër bariwul ci ay bindam peut-être, mais gisuma beneen xasida boo xam ne bindee na ko comme ni mu bindee Muxaddamatul Amdaax. parce que comme ni ngeen ko xamee Cheikh Ahmad Bamba miin nañu ci moom mu jël aaya alxuraan bind ci ab xasida mais d'habitude ni mu koy defee mooy day jël benn araf bu ne ci aaya alxuraan bi mu commencé ko benn bayit ci bayitu xasida bi d'habitude noonu lay def nga xam ni nombre bayitu xasida bi day nekk nombre araf yi ñëw ci aaya alxuraan bi. def na ko ci ay xasida yu bari la in shakartum la azidannakum par exemple muy li rabbin karimin day jël laam gi mu commencé ko benn bayit alif bi mu commencé ko benn bayit nuun bi mu commencé ko benn bayit ba ni mu jeexee. def na ko ci ay xasida yu bari wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'minin laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. def na ko ci ay xasida yoo xam ne jàpp naa ne ay centaine la ci ay xasida, n'est-ce pas. donte léeg-léeg dina am occasion boo xam ne mooy présenté wu tax mu jël aaya alxuraan sàngam pour bind ci xasida sàngam comme ni mu ko defee ci wa ufawwidu amri ilallahi inna allaha basirun bil ibad bi nga xam ne nekk na ci yoon wi ñu war ko génne Sénégal yóbbu ko Gabon noonu yaa ko génne néegi Mbàkke Baari gendarme yaa nga naa ko ndar ngay jaari mu jaari ndar muy bëgg a mel ni daaru ñu daal di koy jàllax mu wéy ndakaaru noonu la yoon wi demee noonu la ko Musaa Ka tënkee bi mu passé ñaari jours Dakar ba ñu yéegal ko ci bato bi avant bato bi di décoller ki nga ko booleel mu war a nekk compagnon de voyage am wax na ka ni tubaab yi seen kilifa soppi nañ ko am na ku bees kuñ indi bind ko nga xamal ka ni dañu laa tooñ comme ça balaa bato bay décoller peut-être mën naa joxe décision ñu bàyyi la fi. mu ne ma jël sama xalima tàmbalee bind jékki-jékki dégg kàddu gu jóge ci suñu boroom ne ma kon da ngay jàmbat say mbir keneen ku dul man yàlla. mu ne ma jaxasoo ba xamatuma lu may def rus ci sama bopp baara la ma jotoon a bind jël wa ufawwidu amri ilallah inna allaha basirun bil ibad mooy samay mbir daal maa ngi koy bàyyee suñu borom parce que suñu borom jàmbi situation boo mën a nekk mu ngi lay gis. mu bind ci benn xasida jël araf bu ne ci arafi aaya bi commencé ko benn bayit ci bayitu xasida bi d'habitude occasion yu mel noonu moo tax muy jël aaya alxuraan di ci bind xasida comme ni mu ko defee it ci rabbana axrijna min haadihi alqaryati zalimi ahluha ba mu nekkee ci Gabon di waaji julli jël sutra teg ko ci kanamam tubaab bi ñëw football ko mu dali sa xaj xelam dem ci wax jooju ñëw ci alxuraan di yow suñu wax ni suñu borom génne ma ci dëkk bi nga xam ni ay tooñkat kese la fees da nga defal ma ndimbal. mu jël aaya boobu araf bu ne ci aaya bi mu commencé ko benn bayit ci xasida gi commencé ko raditu anil mawla taala allazi rabba fuaadi wa aghnani wa akrim bihi rabba. donc loolu mooy méthode bi ñu meen ci Cheikh Ahmad Bamba ci wàllu tatris mooy bindee xasida ci aaya alxuraan mais bu dee Muxaddamatul Amdaax defewu ko noonu comme ni ngeen ko xamee mais dafa jël benn araf bu ne ci wa innaka la ala xuluqin azim mu bind ci benn xasida bu mat sëkk boo xam ne fukki bayit ak ñaar ñoo koy composé bayit bu ci nekk araf bi lay commencé araf bi lay jeexee en plus araf boobu mooy nekk araf bi dominé ci biir xasida bi ba fukki araf ak juróom benn yi composé aaya bi yëpp mat loolu mooy def xasida bi 192 bayit parce que boo jëlee 12 multiplié que par 16 yi nga xam ne mooy 16 araf yi composé aaya bi normalement 192 la lay jox. donc ci anam boobu la ko bindee jamono ji may def étude ci Muxaddamatul Amdaax ay questions yu bari doon naa ko poser sama bopp bokkoon na ci par exemple pourquoi le nombre 12 araf bu ne ci wa innaka la ala xuluqin azim wax naa ni da kaa jël bind ci benn xasiir boo xam ne fukki bayit ak ñaar moo koy composé right mais pourquoi fukki bayit ak ñaar
pourquoi pas 13 pourquoi pas 14 pourquoi 12 bayit ak yeneen question yu baree bari yoo xam ne amoon naa ko ci jamono jooju contacté naa benn boroom xam-xam bu mag mais bu modeste aussi posé que question yi ma amoon ci muxaddamatul amdaax mu nekkoon ku franc ak man mais ku modeste tamit ne ma wax dëgg yàlla aw may réponse ci question yi ma tontu mais mën naa la boole ak koo xam ne incha allahu boo ko rencontré loo ko laaj dina la tontu waaye mag la ci la ma boolee ak ki nga ma laaj léegi ndax xam naa ko muy sëñ Modou Mamoun ñang bi nga xam ne moo bind an-Nahjul Qawim fii sirati Cheikhil Khadim sànq yaa ngi may xamal ni Serigne Touba ci boppam moo ko tuddee moo joxe aw turam donc mag la ma jël oto dem rencontré ko fan laa nekkoon di jàng Maroc donc ma ñëwee vacances en 2006 nga xam ne 1 an après laa war a présenter liggéey bi parce que du nekk liggéeyu caaxaan étude académique la dañ koy jox après ay spécialistes ñu xool ko donc ci vacances su 2016 ci laa dem Touba pour rencontrer que c'était ma deuxième fois may dem ci dëkk bu tedd boobu bi ma toogee ci kanamam di ko poser question yi ma am ci muxaddamatul amdaax mu jox ma ay réponses yu satisfaisante mais def ko aussi ànd ci ak automatisme bu extraordinaire maanaam damay laajte right away mu jox la réponse bi so ma sentir ne man maa ngi toog ci kanamu géej goo xam ne ku fees dell la ci li nga xamante ni moom lay gëstu keroog bi ma ko laajee ne lan moo tax araf bu ne Cheikh Ahmad Bamba bind ci xasida boo xam ne fukki bayit ak ñaar la pourquoi fukki bayit ak ñaar mu ne ma parce que yonente bi ci fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmu la gane àddina te Cheikh Ahmad Bamba bëgg na rasulullahi mbëggeel goo xam ni lépp lu taxoog rasulullahi du ko yemale ak dara moo tax mu ne saa yu bind xasida bu gàtt bu dee jëlul aaya alxuraan di ka tatrise most of the time ci fukki bayit ak ñaar la koy def pour barkeeloo ci nombre boobu mu jox ay exemple bu mel ni lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin sirran wa jahlan fi baraay samadi boo ko compté fukki bayit ak ñaar la xaw ma ndax xam ngeen wala déet ne muxaddamatul amdaax bii ngeen xam di ko jàng xasida la bu Serigne Touba reprendre maanaam bindoon na ko avant muy dem géej bi mu ñëwee géej daf ko reprendre donc muxaddamaat bi ngeen xam reprise la bu Serigne Touba def comme ni mu reprendre aussi ay xasida yu baree bari na nu mu tuddati jëzbul xuluub bi ngeen xam reprise la n'est-ce pas mawaahibu xasida la bu mu reprendre ak ay xasida yu baree bari yoo xamante ni aussi reprendre na ko lu tax parce que bi mu jógee ci tukki bi ba ñëw dafa ñëw nekk nit ku uuteeg ki ma doonoon avant muy dem carrément ndax suñu boroom daf ko doon nattu ci ay at yu bari mais mu muñ nattu boobu muñ gu rafet a rafet suñu boroom solal ko ay kiiraay yi ngëneel yu extraordinaire ubbil ko aussi bunti xéewal ak i teraanga may ko ay may yoo xam ni du jeex moom lay wax ci ala inna nii naan fa man yulqini lil jahdi fil bahri daqilan faqad jaani fil bahri juudul mukarrimi ne man képp ku ma jël sànni ma géej ngir bañ ma na la leer ni géej kooka nga ma sànni ak tumranki fekkuma fa mee mbaaxu boroom jaam yi moo ma fa fekk wax ni wa man sadda an nii fal mawaahibu aqbalat min al waasi'i al mughni al hafiz al muqaddimi avant muy dem ci tukkeem bi dafa am lu mu bëggoon doon ko sàkku wala yu mu bëggoon doon leen sàkku waaye suñu boroom dogaloon mu am lu ëpp la mu doon sàkku moom lay wax rasulullahi ci midaadi wa aqlaami naan kan talabta rasulallahi lii fawqa matlabi dafa mel ni sax ku mujj am kersa ci li ko yonente bi di defal n'est-ce pas yaa ngi taxaw di ñaan suñu borom mu fay ma di ñaan suñu borom mu jox ma ñaan wax nga suñu borom nekk na ma jox lu ëpp la ma doon laaj talabta rasulallahi lii fawqa matlabi minallahi rabbi war rajaalam yu xayya bi ne ko wax dëgg yàlla yaakaar gi ma amoon ci yow ba tax ma jóg di la liggéeyal tasuloo ko mu bokk nag ci may yooyu nga xam ne suñu borom defal na ko ci tukkeem boobu te changer vision ak ni muy gisee mooy xam-xam boo xam ne doomu aadama mënu koo am ci am njàng wax na ni allamani rabbi ilman lam yakun min at-ta'allumi wa jaa'ani bikun suñu borom may na ma jox na ma xeeti xam-xam yoo xam ne doomu aadama mënu koo amee ci am njàng loolu sax lay junj ci biir xasida bi nga xam ne moom la ñuy étudier
muxaddamatul amdaax naan ulumi wa irfaani bikallaahu qaadaha ilayya fa antal muntaqa wa samay daw naan kaan samay xam-xam ak samay connaissance yépp ci sa barke la ma ko suñu borom wommatalee. looloo waral bi mu jógee ci tukkam boobu ñibbisi bu xoolaatee li mu bindoon ci xayrul bariyati da koy xeeb right parce que dafa am na lu mu amul woon démb ba mu koy bind mu ngi gisee mbir yi nu mu ko daan giseewul woon démb. donc looloo tax buy xool may yi ko suñu borom defal surtout ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam may yooyu day mujj nekk jëmma ju taxaw ci kanamam naan kaan bindal ci rasulillahi bind yu yéeme yu extraordinaire mu ngi koy wax ci biir xasida bi naan yu xaatibu nii maa qiida lii bim daxannahu madixan ajiban mufhiman faiqa ra'i li nga xam ne moom la ma suñu borom wommatal ci ay may ak i teraanga dafa taxaw di ma wax naan man taggal rasulullahi tagg gu yéeme goo xam ne dina jommal sax borom xel mu sell yu xaatibu nii maa qiida lii bim daxannahu madixan ajiban mufhiman faiqa ra'i li nga xam ne moo ko poussé ci mu taalif muxaddamatul amdaax mën nañ ko tënk ci ñaari raison yu principal bi ci jiitu mooy tagg yonente bi alayhi salaatu wassalaam comme ni mu feeñee ci unwaanu xasida bi mu ngi ko tuddee muqaddamatul amdaax mooy lii laa jiital ci tagg yi nga xam ne moom laa doon def fii mazayal miftaax comme ni mu ko leeralee it ci biir xasida gi ci boppam wax ni nasaftu binaa almayni bil xaqi maa di xan li fardin ala xulqin wana anhu daydanu donc ci bu ñuy def analyse ci benn poème tey bu ma bëggee xam par exemple lan moo poussé Cheikh Ahmad Bamba mu bind xasida bi du damay sukkandiku ci luñ ma nettali ci moom non da ngay appliquer li ñuy tuddee manhaj wala manhajiya istintaqiya mooy xasida bi ci boppam moom ngay poser ay question mu lay tontu ci ngay wër ci biir xasida bi pour mën a découvrir lan mooy raison bi ko poussé mu bind ko wala déet. donc ci biir xasida bi gis nañ mu exprimer carrément raison bi nga xam ne moo ko poussé te mooy tagg yonent bi. beneen ñaareelu raison principale bi mooy sant yàlla suñu borom ci li mu ko defal ci ay xéewal ak li mu ko may ak dimbali gi mu ko dimbali ci ay noonam ba liñ bëggoon ci moom amuñu ko. looloo tax tamit ci biir xasida bi nga koy gis muy wax ak suñu borom naan kaan xusi shukra maanaam jëlal gërëm jii ma lay gërëm te pourtant ci muxaddamaat la ne yonent bi lay tagg mais wax naa la ñaari raison moo ko poussé mu bind xasida bi muy tagg rasulullahi ak sant boromam. donc ci sant boromam lay waxee naan kan xudi shukra minni axda rafin wa bashiran bihil Moustapha yaa xayra haadin yu shayixu waaye ñaari raison yooyu nga xam ne moom laa wax ni ñoo tax mu bind xasida bi terewul ci biir xasida bi amoon lu ñuy tuddee ay istitradaat mooy ay digression mooy je veux dire bi ñu ko doon jàng dañ lay exemple bi ñu lay jox mooy nga gis benn kéwél ci àll bi daw di ko topp bi ngay daw di ko topp jékki-jékki seen beneen mbir gis beneen xar par exemple à côté nga bàyyi fa kéwél gi dem ci xar moom loolu la ñuy tuddee digression mooy yaa ngi dem fenn jékki-jékki jàdd am feneen léeg-léeg nga delluwaat fa nga jógee woon lu mel noonu du ñàkkul ci biir xasida bi am na ci léeg-léeg par exemple mu génn carrément dem ci saxaaba yi di leen tagg def na benn chapitre bu complet 12 bayit yoo xam ne yëpp saxaaba yi la ciy tagg mooy chapitre numéro 2 léeg-léeg mu dem di tagg alxuraan mu ngi ba léegi ci biir muxaddamatul amdaax ak aussi ay salaatu ala nabi yu dul jeex ci biir donc digression yooyu li ko permettre aussi mooy guddaayu xasida bi parce que 192 bayit aussi nekkul lu tuuti mais digression yi am ci biir xasida bi yëpp du ñu génn cadre général bi nga xam ne moo ko tax a jóg muy tagg yàlla ak yonente bi parce que kenn ku ne lenn lu nekk ci li ma tudd mën nga ko relier ak yàlla wala nga relier ko ab yonente bi alxuraan téeref yàlla la saxaaba yi yonente bi lañ donc duñ génn jamais cadre général bi xasida la boo xam ne aussi mu ngi ko taalifee ci baxru tawil ci ñi nga xam ne xam nañ métrique ak nu ñuy bindee way ci arab comme ni ngeen ko xamee booy binda way ci arab surtout méthode bu classique bi dafa am fukki façon riim ak juróom benn yoo xam ne ñu ngi koy tuddee ay buxuur yoo xam ni ci ngay binde loolu mooy tax nga gis koy jàng muxaddamaat ak eeru beneen xasida par exemple boo miin nga ne eeru li rabbin xafuurin
wala nga ni eeru ala inna ni usni nga gis ko ci jàng muqaddamat lan moo tax loolu di nekk parce que xasida yooyu dañoo bokk benn baxru maanaam ñoo yem nuñ leen di riime benn xasida kese laa xamal Cheikh Ahmad Bamba boo xam ni génn na fukki baxru yooyu ak juróom benn muy Mawahibun Nafi' tout simplement parce que bi mu nekkee Mauritanie ci la dégg naar yi di ci way ay way yu neex mu ne riim bii de way ci gën di mindeef yàlla na mu daal di bind Mawahibun Nafi' fi madaihi Shafi' baxru tawil comme ni ngeen ko xamee faulun mafailun faulun mafailun faulun mafailun faulun mafailun noonu la riim bi di demee baxru la boo xam ne aussi dañ koy utiliser bu fekkee ne thème bu sérieux nga am waaw bu dee thème bi nga bëgg a bind thème bu sérieux la baxru tawil bokk na ci buxuur yi ñuy utiliser pour bind ci thème yu demee noonu xaafiya bi ci biir muqaddamatul amdaax da ngay gis ne day changer xaafiya mooy terminaison ni bayit bi di jeexe xam ngeen ni booy liir xasida yàgg ngeen dégg xasida même bu ngeen jàngul arut ak yooyu da ngeen di sentir ne xasida yëpp ñoo yem ni ñuy jeexee right par exemple ala in ban exemple laa lay jox xasida bu gàtt bi mu bindoon bi bàyyam génne àddina bon jullee ko ba pare di ko wax nga dem ci Lat Joor nu mu commencé tee qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kullama xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini day gis ñoo yem terminaison anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini aw kayfa yabasuni xubbul xutaami ila jiwaari man dunuhum rawdu shayatini in kuntu za xazanin aw kuntu za watarin daawtu za ayni qabla rai wa shiini huwa almuinu alladi la shay'a yujizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa ay takwini in shaa ta'jila amrin kana za ajrin aw shaa ta'jilahu yabta ila xiini yaa man yaluumu fala tuksir wa da azali is lastu min faqdi dunya bi mahzuni in kaana aybi zuhdun fi xutaamihim fa daaka aybun nafisun laysa yuhzini donc day gis nga xasida bi ñooy yem xaafiya ñooy yem ni ñuy jeexee mais ci muqaddamatul amdaax xaafiya bi muy terminaison xasida bi day soppiku la moo tax muy soppiku parce que méthode bi ñu ko bindee la parce que dafay jël araf bu ne mu bind ci xasida boo xamee araf bi lay tàmbalee moom lay jeexee kon bu ma jógee ci benn araf dem ci beneen il faut xaafiya bi dina soppiku googu di am ci xaafiya bi moo ñuy pousser ñu poser question ndax muqaddamatul amdaax benn xasida la de 192 bayit wala ay xasida yu bari yu uute yu ñu dajale la li nga xam ni moom laa sama xel dal man en tant que gëstukat ci wàllu luga mooy muqaddamatul amdaax du benn xasida mais ay xasida yu uute la yu mat fukki xasida ak juróom benn ñu dajale ko peut-être looloo tax mu tuddee ko muqaddamaat bil jama pas muqaddama n'est-ce pas moom ci boppam mi ko bind it jàpp naa ne conscient na ci ne ay xasida yu bari laay bind lu tax parce que boo xoolee chapitre bu bees bu ne day tasriya baytu bu njëkk bi tasriya mooy lan xam nga booy bind xasida bi ñaari bayit lay doon wasiqtu bi rabbil arshi dil juudi wal afwi maal mustafa wallahu li muxlidun safwi donc ñaari partie la bayit bi bayit bu njëkk bi la ñuy tuddee sadr bayit bu ñaareel bi la ñuy tuddee ajuz tasriya mooy lan terminaison yi ci bayit bu ñaareel bi lay doon right mais booy bind xasida bayit bu njëkk bi ci première partie bi ñuy tuddee sadr ci ngay annoncé xaafiya bi par exemple xasida bi nga wax léegi qaalu li yarkan li abwaabi salaatini bu dee ku dégg bu baax xam ni ñuy bindee métrique bu yemee foofu rek di nga xam ne xasida bi ni lay jeexee foofu la koy annoncé qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kullama xiini mais boo xoolee loolu ci bayit bu njëkk bi kese lay nekk ci lay nekk obligation pour nga loolu la ñuy tuddee moom la ñuy tuddee tasriya waaleykum salaam donc mais saa yu jógee ci benn chapitre dem ci beneen chapitre dem ci deuxième chapitre wala troisième chapitre da ngay gis ne bayit bu njëkk bi aussi da koy tasriya par exemple bi mu paree ci chapitre bi nga xam ne xarful waaw da ko bindee dem ci chapitre bi ci topp mu bindee xarful alif aru mu rida man kulliya dëhra yàq la
li ashaabi man qalbi hawaahu wa yamla'u donc da koy tafsir aussi. troisième chapitre bi mu bindee xarfu nuun nahaaniya xubbullahi ni'mal muhayminu anil mayli am maxtiira wal xaqu aqmanu donc da ngay gis chapitre bu muy jël bu nekk bayit bu njëkk bi daf koy tasriya donc loolu tax ma jàpp ne muxaddamaatul amdah ay xasida yu bari la yu mat fukki xasida ak juróom-benn ñu dajale leen tuddee ko muxaddamaatul amdah fi mazaayil miftah deful introduction comme introduction bi ñuy def bu ñuy bind xasidatul madh mooy ci luxal arabiyya booy bind xasida boo xam ne da ngay tagg doomu aadama dafa am ci méthode classique bu ñu ko daan bindee mooy da ngay def benn muxaddima talaliya aw ghazaliya préparer interlocuteur bi n'est-ce pas ba mu jox la attention bu doy nga doog a dugg ci li la tax a jóg comme ni ko Sidil Hadji Malick defee ci xasidaam bu siiw boobu tudd nuuniya alaa yaa daadu way xakki nabbi ini bi dikril baani tahtanul uyun donc dafa def muqaddima ghazaliya ci ku ñuy wax daad ba préparer interlocuteur bi doog a dugg ci xasida bi mais Cheikh Ahmad Bamba deful introduction bu mel noonu bi muy bind muxaddamatul amdah dafa introduire exprimer confiance bu mat sëkk bi mu am ci boromam ak ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam parce que moom bindam yëpp xasidaam yëpp introduction ci Cheikh Ahmad Bamba basmala lay doon wala hamdala wala lu nuroog ñoom ci lu muy wax ci màgguk yàlla suñu borom ni muy conclure xasidaam aussi is the same mooy always salaatu ala nabi lay tëjee xasidaam muqaddima ci introduction ci muqaddamatul amdah bi ñuy jàng introduction bu gàtta la ko Cheikh Ahmad Bamba defal boo xam ne ci ñetti bayit kese la après mu songu li ñuy tuddee sujet principal bi ko tax a jóg muy tagg rasulullahi def li ñuy tuddee hujum mubashir amul aussi li ñuy tuddee nizam taqsidi mooy ni ñuy bindee xasida defal ko introduction après développement après conclusion déedéet moom thèmes yi dañ doon duggante bi istimraar day dugg ci saxaaba yi génn dugg ci yonent bi génn dugg ci alxuraan delluwaat ci yàlla donc anam boobu la ko bindee ba ni mu jeexee mais muy jaadu aussi nga leeral ni Cheikh Ahmad Bamba bi muy bind muxaddamatul amdah defal na ko benn introduction en prose muy muqaddima nasriya boo xam ne du way ci biir introduction boobu sax la annoncé xasida bi nan laa ko tuddee mooy muxaddamatul amdah fi mazaayil miftah ba pare ñaan ci suñu borom nekk dama lay ñaan xasida bii di muxaddamaat nga def ko mu nekk ci xasida yi nga gën a bëgg wala ci bind yi nga xam ne moom nga gën a bëgg yow suñu borom te maa ngi lay ñaan nga bégal ci rasulullahi mbégte moo xam ne day yees maanaam da nga koy yeesal saa yu ñu bindaatee xasida bi wala saa yu ñu ko jàngaatee wala saa yu nit di xool araf yi ñu ko bindee rek yàlla na mbégte mi ci rasulullahi di bég di yeesaat ñaan na sax ne maa ngi lay ñaan xasida bii bokk ci xasida yi nga xam ne uurul ay nii dañ koy wayantoo ëllëg ca aljana yàlla suñu borom def ñu wayal ñu ko bokk na ci liy jëkk a attirer attention wu kuy déglu muxaddamatul amdah wala nga koy lire mooy beauté phonétique bi mu amee n'est-ce pas li ko permettre aussi mooy comme ni ma ko leeralee ni mu jëlee araf bu ne bind ci bayit boo xam ne araf bi lay tàmbalee araf bi lay jeexee ba pare araf boobu mooy nekk araf bi gën a dominer ci biir xasida maanaam boo tegee chapitre bi nii rek di ko xool nii kese te xamoo li ngay lire da ngay gis chaque fois benn bayit boo xam ne mooy gën a bari ci li ngay gis li ci doy waar mooy buy tagg rasulullahi di indi ay meloom ak ay jikkoom sax day choisir melo ak jikko yi nga xam ne araf boobu la ñuy tàmbalee par exemple chapitre bi nga xam ne xarful waaw la ko bindee bokk na ci melokaan yi mu ci tudd wajihun wasulun waasiun wasimun wahabun wasiyun wasilatun wafiyun ainsi de suite bu dee chapitre bi nga xam ne xarful miim la ko bindee tudd na ci muhammad muxtaar maahin maanex maxsuusun bil izz masunun anil wasmi mujibun mujaabun murtadan muhlikun ida mubihun mabusun mudiun muhallilun malihun madinatu ilmin murtajan minnatun lana munjin min adab donc chaque fois day choisir melokaan yi nga xam ni araf boobu la ñuy tàmbalee loolu aussi dafa jouer benn rôle phonétique bu rafet ci biir xasida gi dañuy gis aussi insijaam mooy méngoo goo xam ne day am chaque fois diggante bayit bu njëkk bi ak bayit bu mujj bi ci biir chapitre bu ne par exemple boo jëlee chapitre bu njëkk bi mu ngi ko tàmbalee wathiqtu bi rabbil arshi zil juudi wal afwi
maal Mustafa wallahu li muxlidun saf wi da ngay gis ne nu mu tudd alphase yu bari ci biir bayit boobu dañuy répété wu ci dernier bayit bi mu waxee watiqtu gisoo ñëwaat na bi baaqin surtout abdan lahu bihi xadiman li xayril xalqi bil mukti wa saf wi boo ñëwee ci dernier chapitre bi mu bind ci xarful waaw mu ngi ko tàmbalee malaktu bi rabbi muxjilal mawji wal yammi bi matxi lladi ansa adal fulki kal ghammi mu ngi ko tëjee minallahi rabbil arshi abghi salaatahu bi taslimihi lil mustafal muxjilil yammi mooy chaque fois day am xasida bi bayit bi mu tàmbalee ak bayit bi mu jeexee dañuy nekk ay bayit yoo xam ne dañuy nuroo donc loolu dafa am rôle bu am doole boo xam ne daf koy jouer ci biir mbind mi li ñu tuddee aussi ay muhassinaat badiiya essence yi li ma lay wan mooy la moo tax xasida bi di neex boo koy jàng ci sa biir xol ay muhassinaat badiiya utilisé na ci lu bare bokk na ci muhassinaat badiiya yu mu utilisé li ñu tuddee tarsiyan bokkul ak tarsiyan mooy nga tudd benn syntaxe xam nga tey syntaxe ay mots ñoo koy composé mooy lii dina nekk verbe lii nekk nom lii nekk ay préposition ak yooyu léegi yow ibaara bi nga tudd ni mooy tegaloowee li jiitu ak li ci topp ak li ci mujj même syntaxe boobu ngay indiwaat exemple bi ma lay jox mooy najiyun qaribun zakirun wa huwa shakirun mu tuddaat ci wet gi naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun donc boo xoolee même syntaxe bi la donc répétition yooyu di am moo tax li ngay dégg muy neex ci sa biir xol te doo xam neexaay bi fan lay jóge fekk technique yu mel noonu moom la utiliser ci bind bokk na ci aussi nasihun bila ghishin ci wet gi mu tudda saxiyun bila mannin donc loolu la ñuy tuddee tasriyan utiliser na ci lu bari am na aussi ñu tuddee ak takraar wal jinaas mooy homonymie ak paronymie mooy dafay am ay son yoo xam ne da nga koy gis muy répété wu ci biir benn bayit bi kese par exemple xoolal Chine ni mu koy répété 4 fois ci biir bayit bi kashafta du jaa qalbi wa kulli xamaytahu bi xifdi lladi mahmashtaka mushtakin ashka gis nga donc Chine bi ñëw na 4 fois ci benn bayit bi donc day dégg rek jàngkat bi di ko jàng muy neex ci yow kashafta du jaa qalbi wa kulli xamaytahu bi xifdi lladi mahmashtaka mushtakin ashka donc day répété benn son mu fexe muy répété wu ay yoon kaaf répété na ko 4 fois ci benn bayit kitaabun karimun min karimin mukarrimin kufiitu bihil aadaa wa dhanba wa shirka 4 fois ci benn bayit kitaabun karimun min karimin mukarrimin kufiitu bihil aadaa wa dhanba wa shirka comme nañ répété aussi xaaf 4 fois ci xadamta bi taqdimil adi ya rasulana wa xustal ola ya nasiral xaqi bil xaqi donc ci niveau phonétique daal bu extraordinaire moom la xasida bi am bi ma koy toog di jëkk jàng ci biir kuréel yi ma daan jàngee xaw ma woon muxaddamaat avant maa ngi toog ñu ngi kuréel ñu ngi jàng mais maa ngi sentir maa ngi am lu may sentir mais maa ngi aussi remarque yi may wax ci laa ko maam ci biir jàng xasida laa koy def pour la première fois di seetlu mais xasida bi araf bii la araf bii la commencé moom la jeexee mais melokaan yii may liir ne même araf la ñuy commencé waaye what's going on ci laa ko noté ci sama agenda ne il faut ma am benn jotaay ak xasida bi bu yaatu pour comprendre yan technique moom la sëriñ bi utiliser pour bind ko booy topp jinaasaat yi nga xam ne moo am ci xasida bi jinaas mooy am son yoo xam ne da nga koy répété lu bari ci biir xasida gi da ngay gis effort yu mag yi nga xam ne sëriñ bi doof ko doon def pour yëkkati niveau xasida gi pour mën a répondre aussi li nga xam ne moom la wax léegi ci yu xaatibu nii maa qiidali bim daxannahu madihan ajiban mufhiman faiqa ra'i wax ne li nga xam ne moom la ma suñu borom wommatal ci ay may ñooy wax ak man naan man taggal rasulullahi tagg gu yéeme goo xam ne dina jommal sax borom xel mu sell donc da ngay gis effort yu mag yi nga xam ne def na ko ci loolu mais ni xasida bi bëree ay jinaasaat noonu la bëree li ñuy tuddee tibaax ak muqaabala
tibaax muqaabala mooy nga utiliser nga tudd ñaari sens yu opposé tudd mbir tuddaat contraire bi ci kanamam li muy permettre mooy maanaa yi dañuy def tajaazub mooy day mel dañuy bëree dañuy xëccoo rôle bi muy jouer aussi day tax maanaa bi di des ci niveau ci xelu récepteur bi exemple yi mu ci tudd al mayn al xaq ci benn bayit mooy caaxaan ak dëgg al amir an naahi kiy digle kiy tere as sirr al jahr li suufee ak li fés ishtara bi'tuhu jaay jënd al asl al far al barr al bahr géej jéeri ruuxi jusmaani ruu sama yaram xuruji duxuuli al fatq al ratq donc day gis lu bari day utiliser ñaari termes yoo xam ne ay sens opposé lañu am mu indi leen ci benn bayit moom la ñuy tuddee tibaax ak muqaabala aussi rôle bu extraordinaire lay jouer day tax maanaa bi di des bu baax ci zihnul mutalaqi bu dee maajim yi mu utiliser maanaam ci luxal arabiyya mën nga ci gëstu ba xam sax nombre de termes yi Cheikh Ahmad Bamba di utiliser ci ay bindam nit dina àgg foofu ci ay gëstu waaw nga xam ni nit dina wax benn bayit sax nga taxaw sañat dóor sa loxo ne Cheikh Ahmad Bamba waxu ko te doo dépendre sax ci maanaa yi mais ci alphase yi mu utiliser parce que xam nga yan alphase lay utiliser loolu la ñuy tuddee lexique mooy yan terme la doon utiliser bi muy bind xasida bi ñetti champs lexicaux laa ci sentir bi ci dëkk mooy mu'jam madihi xaas bin nabi champ lexical boo xam ne pour yonent bi la terme yëpp terme yonent bi la par exemple tudd na ci xalil habib bashir nazir nasik naqib raqib malaz maahin mujib mujaab masih mudi malih maasum murtada murtaja mustafa muxtaar xayrul xalq imaamul rusl xayrul baraya sayidul wara jaamiu chamli maahil jahli jaalibul waqyi naasirul xaq bil xaq donc boo xoolee terme yooyu yëpp ay turi yonent bi la ak ay melokaanam deuxième champ lexical bi mooy champ boo xam ne pour yàlla suñu borom la ay turi yàlla ak ay melokaanam rabbul arshi zil juudi wal afwi ilahi mawlaaya arrahman alwahid alqahar xafizun maaniun alhaadi karimun mukarrimun almughni alwaasi albaaqi mughnin naafiun baaqin muhyi haadin rabbul baraya fatiqu ratq donc boo xoolee yooyu yëpp ay melokaani suñu borom la ak ay turam troisième champ lexical bi nag mooy champ boo xam ne moom la concerné moom Cheikh Ahmad Bamba ay mbiri boppam la ciy wax safwi kulli nifaali ibqaa'i fawzi kalaami niyaati fi'li ilmi ruuxi jusmaani fuaadi xubbi saadati kalaami kanzi jaahi uyubi zilaali zurufi kulliyati yadi lisaani xaali donc ay mbiri boppam mais loolu day permettre jëmmam moom sëriñ bi dafa teew bu baax ci biir xasida bi mais teewaay boobu aussi tekkiwul li ñu tuddee xatrasa muy fëgg sa dënn wala wane sa bopp déedéet la moo tax muy tudd boppam lu bari parce que dafay teewlu lu baree bari li ko suñu borom defal ci ay xewal ak teraanga ak lim ko musal ci ay musiba looloo waral saa yuy tudd boppam la plupart day répéter li ñuy tuddee baaul isti'aana mooy su ne am naa nangam sax danaan ci baaxu yàlla laa ko amee wala ci barke yonent bi mooy bi ñu koy tuddee baaul isti'aana daf koy tudd lu baree bari ci biir xasida gi léegi mu jël baaul isti'aana bi rabt ko ci yàlla suñu borom comme ci xarajtu bi fadlillahi mimma yuwabbixu gis nga xarajtu bi fadlillahi min kulli baatili xarajtu génn naa mais bi fadlillahi ci mbaaxu yàlla laa génnee min kulli baatilin ci lépp luy caaxaan léeg-léeg mu jël baawul isti'aana bi rabtu ko ci yonent bi n'est-ce pas comme ni mu ñëwee ci yaqini ilahi wa huwa kulliyati yuhyi bi jaahi rasulillahi man nahjuhu uhyi gisoo suñu boroom moo may fegal lépp luy ñaawteef mais ci baaxu yonent bi alayhi salaatu wassalaam léeg-léeg mu boole leen ko ñoom ñaar jël baawul isti'aana bi rabtu ko ci yàlla akub yonentam comme ni mu ñëwee ci xarajtu ma al maahi bi rabbi ay xarajtu bi rabbi ma al maahi xarajtu ma al maahi bi rabbi min al ada wala yantahi naxwi alladi yatabajjahu dinañ seetlu aussi ci biir xasida gi ne tawsif na li ñuy tuddee ay azmina naxwiya mooy ci wàllu temps verbe yoo xamante ni dañ ko conjugué au passé ay verbe yoo xamante ni yuñ conjugué au présent ak verbe yoo xam ne day wax ci futur mooy ñetti temps yëpp lay tudd ci biir xasida gi
mais temps bi nga xam ne moo dominé ci biir xasida bi mooy zamanul maadi mooy temps passé looloo tax xasida bi nekk xasida bu dal n'est-ce pas parce que zamanul maadi la day mel ni sax boo koy lii da ngay nekk devant ay fait ay xew-xew historique yoo xam ne daf koy nettaliwaat ba pare tëgg ko ci ay abyaat chanriya damair yi nga xam ne moom la utiliser mooy ay pronoms personnels aussi tudd naa damirul mutakallim lu bari mooy damiru kii wax mooy pronom personnel léeg-léeg mu utiliser damirul ghaib mooy ku fi nekkul wala damirul muxaatab mooy koy waxal directement saa yu tudd damirul mutakallim boppam la ciy jublu n'est-ce pas moom sëriñ bi bind xasida gi léeg-léeg mu tudd damirul xiyaab ba pare mu jëm ci moom maanaam muy wax ci kenn naan him fekk boppam la ci jublu comme ni mu ñëwee ci xati'aatuhu ay bàkkaaram anhum mahat set na wicc ba'da tawbatin ginnaaw ak tuub gu mu dellu ci borom fekk boppam lay waxal suy utiliser damirul xitaab aussi di wax ak nit léeg-léeg boppam la ciy jublu comme ñoom ñëwee ci ayaa xaadimal muxtaar yi laatam sa saxbahu yow liggéeykatub yonent bi hey bul fàtte ay saabaam boppam lay waxal foofu fa man yansahum fal matxun mu xatta'u léeg-léeg it mu utiliser damirul xitaab boo xam ne yow miy liir xasida bi wala yow mi koy dégg la ciy waxal comme ni mu ñëwee ci maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi mughayyabatun fal taqra an suratan najmi utiliser na aussi ay damair yu bari léeg-léeg mu dellu ci damir yoo xam ne day dellu ci ay noonam comme ni mu ñëwee ci afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafahum li ghayri sarmadan lastu atfa'u wala mu dellu ci yonent yi la in jaa bil ayati rusulun taqaddamu fanaalu bikal ayati min zid taqaddumi wala mu dellu ci saxaaba yi widaadi li rabbi wal muqabba wa xisbihi wa man habbahum wallahu lii kaana bil afi donc boo sukkandikoo ci damair yi ñëw ci biir xasida bi da lay permettre nga xam yan personnage ñoo teew ci biir xasida bi maanaam bu doon film yan acteur ñoo ci nekk donc ñetti personnage ñoo ci gën a siiw maanaam ginnaaw yàlla dañ koy génn duñ ko mën a considérer personnage ab yonentaam ak moom sëriñ bi teew na ci bu baax saxaaba yi teew nañ ci ñim ci tudd seen tur ñeent lañ mooy Aboubacar Omar Ousmane Ali yonent yi aussi teew nañ ci kenn la ci tudd turam su ma juumul mooy seen maam di Aadama alayhi salaam bu dee nag li ñu tuddee tarkib balaax yi foofu sax nga gën a mën a defee différence entre langage bu simple ak langage poétique pour mën a xam carrément yan beauté poétique moom la xasida bi amee mais xam naa loolu moom dama koy bàyyi ak jàngkatu luxa yi buñ demee surtout ci gëstu boobu dinañ ci mën a am lu dal seen xol donc li ma def nii benn résumé bu modeste la ci benn étude boo xam ni en 2007 maa ngi ko defee woon ci kulliyatul lugha al arabiyya université al karawiyin faculté de langue arabe bu Marrakech ma amoon mbégte mu baax ci préparer benn étude académique bu am rapport ak bindi Cheikhouna Ahmad Bamba tout simplement parce que malgré sama appartenance confrérique doon taalibeb Seydina Limaamu mais suñu boroom comme ni ma ko leeralee ci introduction bi ubbi na sama xol bëggaloo ma Cheikh Ahmad Bamba depuis sama ndaw ma daan lire lu baree bari ci ay bindam jariñu tamit lu baree bari ci ay xasidaam loo xam ni jàpp naa ni participer na bu baax ci sama éducation may ñaan suñu borom mu fayal ko jullit ñëpp mais mu fayal ma ko man itam donc ci introduction ci tëj li may fàttali rek mooy nasiha boo xam ne Seydina Limaamu joxe woon na ko mu ñëw ci xitaab boo xam ni mu ngi ko yónnee woon dëkk bu ñuy wax ngaa xam ay taalibeem nekkoon fa ak ay taalibe Cheikh Ahmad Bamba bis coow amoon ci seen diggante mu bind benn xitaab yónnee leen ko pour ñu dajale ñëpp liir ko ci seen kanam mu ngi ko tàmbalee sami'tu anna ba'dakum kaanu yataxaasamuna ma ixwaanikum alladina hum min talaamizi Cheikh Ahmad Bamba wa hum wa antum muslimun fa waajibun alaykum an takunu ixwaanan fal muminuuna kulluhum ixwa wa laysa fi l islaami adaawatun wa baxda ne dégg naa ni lenn ci yéen dañu doon xuloo ak lenn taalibe Cheikh Ahmad Bamba te ñoom ak yéen ñëpp a yam ay jullit ngeen te li war ci seen diggante mooy ngeen nekk ay doomi nday dëgg parce que l'islam noonu amu ci mero aussi amul place
amul place ci lislaam wax leen kullun fal yaxuz bi sayyidihi wa malazihi wa yaamal bi ma amara bihi wa yaqtari bihi fii xuluqihi. waaye aussi tamit di fàttali waxu Cheikh Ahmad Bamba bi nga xam ni waxoon na ni inna ak innama ku leen xam te jëfe leen doo mus a considérer jullit ci yow jullit ni yow doo ko mus a noonu. ñu nekk inna mooy lan mu ne inna sheytaana lakum adu mooy sheytaane kese mooy seen am noonu te ku dul moom waroo leen ko xajal noonoo ko waroo leen ko xajal ci seen xol. innama mooy lan mooy innamal mu'minuuna ixwa mooy jullit yëpp ay bokka lañu. jullit ñëpp ay bokka la nag it's easier said than done parce que ci Nahju Qadaa'il Haaj bi muy définir lan mooy dëgg-dëggi bokk da ngay sentir ne ñun kon niveau ba ñu rasulullahi bëggoon a yéeg ba léegi àgg guñu fa parce que dafa wax ni wal axu xaqan wal xaliilu sidqan andaru min kulli xaliilin xaqan. nee na mbokk dëgg moo gën a jafe ci lépp lu raar ci àddina mu ne fa huwa alladi ka qawli man jalal xalak inna axaaka alxaqa man yasaa maak wa man yadurru nafsahu li yanfaak wa man ida raybu zamani saddaak shattata fiika shamlahu li yajmaak qultu wa man yuxfil xanaa li yarfaak. waaw nee na sa mbokk dëgg mooy ki nga xam ne day ànd ak yow ci say bëgg-bëgg. wa man yadurru nafsahu li yanfaak di lor boppam ngir nga jariñu mu ne wa man ida raybu zamani saddaak mooy koo xam ne bu demee ba problème yi jamono tas la shattata fiika shamlahu li yajmaak lépp lu mu am moom dina ko sacrifier pour dajale waat la qultu wa man yuxfil xanaa li yarfaak. bu fekkee nag loolu moo war a dox sa diggante ak bépp jullit kon da ngay gis ne niveau bi ñu war a àgg ba léegi àgg gu ñu fa parce que léeg-léeg ay différence ci wàllu tarixa kese dañuy def ñu mel ne ay noon carrément noonoo goo xam ne warul am sax si diggante jullit ak ku dul jullit n'est-ce pas. moo tax mu wax ne ku xam inna ak innama di ko jëfee doo musa noonu ab jullit ni yow. donc li nga xam ne moom la ñu war a def mooy tabax ay bridge comme ni ma ko waxee te màbb wóol yi nga xam ne moo nekk ci diggante yi xeer aussi ci xam suñu ay kilifay diine parce que jàpp naa ne man ku leen xam bëgg leen képp ku ci noonu kenn ci ñoom ku ne damaa jàpp ne xamoo leen kese te li may wax ni man lu ma expérimenté la man aw ma barrière créer ma ko sama bopp maanaam jàpp ma ni murid bi am na tarfataay ne lu ma ëppee ci Cheikh Ahmadou Bamba déedéet damay dem bu baax a baax ci biir xasida yi dem bu baax a baax ci ay bindam mais Abdou Samad te suñ new su ma bindoon benn thèse ci imam Ghazali du am kenn ku muy bett right kii de mutaxassis la ci Ibn Taymiya dañ koy dégg diw spécialiste la ci diw ci moom yëpp ci bind ci dund nit kooku ci la passé àddinaam yëpp mais pourquoi su ma bindee ci Cheikh Ahmadou Bamba mu war a choqué doomu aadama waay su fekkee damay jàng ay xasiida ñoo xam ne du ñu ay jullit ay arab kese lañu dañoo dégg arab ku mel ay Iliya Abu Maadi nga mokkal seeni xasiida mokkal seeni xasiida jitu laa alamu min ayna walakinni ataytu walaqad absartu quddaami tariqan fa mashaytu wa sa abqa sairan in shitu haza am abaytu kayfa jitu kayfa absartu tariqi lastu adri du jullit Iliya Abu Maadi mais boo mokkalee ay bindam wala nga di ci waxtaan wala nga di ci bind du am kenn ku ma choqué dañ naan macha allah c'est good man mais waaye su ma ko defee Cheikh Ahmadou Bamba mu war a choquant lu doy waar la quoi pour man fi ñu nekk ci retard dafa yéeme ci ay barrières yoo xam ne ñun ñoo ko créer suñu bopp amul kenn ku ñu ko créer donc pour man wóol yooyu yëpp dañ ko war a toj tabax ay bridge yi ci diggante tarixa yi te ñu xam ne lii al Mutawalli Ash'arawi wax bi mu nekk ala firashil mawt bi muy bëgg génne àddina dafa wax ni laa takunu maarakatun bayna xaqin wa xaq li anna al xaqa waaxid wala tatulu maarakatun bayna xaqin wa baatil li anna al baatila zaahiq dañu combat du am diggante dëgg ak dëgg parce que dëgg gi genn dëgg la waaye combat yi du yàgg diggante dëgg ak i caaxaan parce que caaxaan chaque fois ci suuf la jëm. damay xool ci alxuraan gis ne baatu nu tudd lëndëm zalaam day ñëw lu baax bu lu bari ci alxuraan in plural baat leer
never in plural in the Quran, never. Zulumaat la alquran di wax ak nuur li yuxrijakum pour yonent bi génn leen mina zulumaati ci lëndëm yi ila nuur yi jëm leen ci leer gi benn leer. saa yu tuddee zulumaat ay lëndëm en pluriel la leer moom singulier la koy tudd waaye parce que genn leer la leer gi. leer googu la taalibi murid bi di leerloo moom la taalibi laayeen bi di leerloo moom la taalibi tijaan bi di leerloo moom la taalibi xaadir bi di leerloo jullit bi amul tariixa sax même leer gi lay leerloo leer gi genn leer bi. Il n'y a qu'un seul sommet en haut de la montagne mais les chemins pour y parvenir peuvent être variés. montagne bi benn sommet kese la am mais yoon yi mën a àgge ci sommet boobu mën na nekk ay yoon yu uute mën na nekk ay yoon yu uute. laqad kuntu qabla al-yawmi unkiru saahibi idha lam yakun diini ila diinihi daani wa qad saara qalbi qaabilan kulla suratin famaran li xislaani wa diirun li ruhbaani wa baytun li niiraani wa kaabatu taifin wa alwaaxu tawraatin wa mushafu quraani adiinu bi diinil xubbi anna tawajjahat rakaibuhu fal xubbu diini wa imaani moom Ibnu Arabi waxoon. donc foofu laa koy tënkee. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bi may doon def xasida bi ma woyoon bi may ñëw Amérique bi ma waree àggale fii samay étude du xasida nasra la maanaam prose la quoi prose la maanaam bi ma ñëw naa Amérique en 2015 boobu dañ ma invité woon ma waroon participer ci benn conférence Columbus Ohio. C'était la première fois ma fii ñëw parce que bi may jàngee Maroc 2009 ci laa am sama master boo xoolee œuvre bii nii sama mémoire licence la woon mais bi ma waree def master burda bi Tijaani doon jàng ci laa bind ak taswirul fanni fii burdatil Busayri moom laa présenté comme mémoire master mooy la figuration artistique dans la burda de Busayri. C'était en 2009 ci laa am sama master amoon naa possibilité def doctorat mais boobu dama amoon yéene géeju ci yeneen langue yi moo tax ma ni au lieu may dem di toog Maroc di def doctorat naa dem France ma jàng foofu non ma ni naa dem France ma jàng foofu. su ma jógee France jéem a dem États-Unis wala Angleterre aussi jàng anglais comme ça mën a dégg ay làkk yu bari mën a communiquer ak àddina loolu moo nekkoon sama plan. donc ma am prescription Bordeaux 3 comme Maroc yàgg naa am prescription doon fa demander visa pour dem àggali sama jàng beneen dëkk yàlla sottalu ko donc bi ma amee prescription boobu ma ne comme am naa master ci langue arabe naa jéem a dem France mais naa dem ba Sénégal ma demander foofu visa. donc ma demee Sénégal ma demande visa ñu rejeté ko maa ngi fàttaliku ci entretien bi bokk na ci ndaw si xam naa ne moo tax moo rejeté kii bi dafa doon wax ne yow li nga bëgg dem jàng ji France ne jàng nga ko ba pare parce que maa ngi waroon dem master ci étude arabe et musulmane mooy Arabic and Islamic Studies mu ne ma jàng loolu ba pare you already have a master so why do you want to go to France comprendre nga fekk man làkk bi moom gënoon a intéressé muy dégg français bi quoi. te xam naa ne jàng ko ci dëkk bu ñu koy waxee moo gën a yomb donc ñu rejeté ko keroog jooy naa sax parce que ni ma amoon yéene dem ak ni ma planifié woon daal sama life ak yooyu so j'étais obligé ma des Sénégal hopeless amatoo beneen choix def concours école normale dugg ci njàngale mi but li ma doon def laayu ma ko woon parce que du loolu laa bëggoon def. so bi ñu invité fii États-Unis ci benn conférence ma participer ci après ci laa ne ma fàttaleeku sama dream ma ne man li ma doon rêve ndekete ba léegi it's still possible but I have a tourist visa so to be a student in the United States you gotta have a F1 visa so I gotta go back and apply for a student visa so bi ma demee def ci nag ay effort yu bari am sama prescription et tout war a dem ambassade pour demander visa
So one day ma nekk ci benn restaurant ma toog I was waiting for the guy who gonna come and give me some advice what to say boo demee ci embassy bi pour man leen a convince ñu jox la visa bi so ci instant boobu ci laa toog nag def li ñuy tuddee munaajaat mooy ngay mel ni kuy déeyoo ak sa borom di ko wax li nga bëgg ci sa biir xol ak li nga yéene donc ci moment boobu laa doon bind loolu ngay wax bi ma ko bindee ba pare bi waa ji ñëwee après ma dem ci benn bërëb bu sell di jàmmalaay bi ma waree ñaan dama génne samay feuille rek la ma doon bind ma liir ko donc moom la may wax naa ma ndax mën naa ko liir dama ci waxoon ni allahumma rabbal ibad wa xaaliqal ardi was samawat ha ana abduka al faqiru zalil waaqifun bi babika alladi iza ughliqa amami fala baaba ghayrahu yumkinuni tarkuhu wa anta akbaru min an tatruda al mustaghisa bi juudik wal musta'ina bi fadlika wa karamik anta ta'rifu maknuna qalbi wa muhtawa damiri anta a'lamu bi nawaayaya wa adra bi maqasidi uridu safara ila amrika mujaddadan safaran mukhtalifan wa li maqasida mughayira uridu ta'alluma fi jami'atiha al kabira wa tadarruba ala yadi asatidatiha al amaliqa uridu an utqina al ingiliziyata akthara min al amerikan wal arabiyata ahsana min al arab wal faransiyata ahsana min al faransiyin uridu tabaxura fi ilmi nafsi wa ilmi ijtimaa wa axuuda bixaara tatwiri zat wal falsafa ba'da taamuqi fi lislaami wa ilmi adyaan wa astaxdima zalika kullahu fi tazyini diinika fi qulubi ibaadik xataa yatiiru ilayka bi ajnihatin min alshawq badala an yusaaqu ilayka bi siyaatin min altahdid uridu yaa ilahi an tugniyani bi xalaalika an xaraamik uridu an tusriyani maddiyan wa maanawiyan xataa laa altafita ila ma fi aydi ibaadik uridu an tarzuqani tashiratan dirasatin tuballighuni ila dalika albalad wa tusahhil alayya alintidab wa tusahhil alayya takalif alsafar fa usaafira fi afdali waqtin wa tuwajjihani ila afdali madrasa wa tu'inani ala alxusuli ala afdali amal fa ata'allama hadi'an wa a'isha hani'an wa ahsula ala ma usaidu bihi ahli wa aqaribi ya man lahu almashriqu walmaghrib inna qudrataka tajawazat an tuhawwilani ghaniyan thariyan fima bayna ghamdati tarfin wa intibahatiha fa amtir alayya ya ilahi miyah arrizqi walfadli walkaram wa ballighni maqasidi bi barakati sayyidina imamillah واحمني من كل أذى فقد سلمتك الأمور لك أنك أدرى بأماكن الخيور فأدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. يا كان you understood لا؟ waaw ñoo ngi ci bëgg a dolli donc bu dee xasida boobu sama maam bi jur sama yaay moom laay wax ni moom laa yaroo ci keppaaram te mindset bi mu amoon ak ouverture d'esprit sa waay xam na ko bu baax Seydi Thiaw ci école am la jàngee Mouhamadou Sakhir jawrinu Seydina Limaamu la woon muxaddamu Seydina Limaamu al imaam Mouhamadou Sakhir bi mu nekkee ndaw tolloon ci bëgg jàng mus na bind benn xasida boo xam ne mu ngi ko tàmbalee alhamdulillahi allazi agrani bi xubbi kulli aarifi rahmaani feeñ na foofu sax ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ni moo ma xiir ba képp kuy nit yàlla ku ne bëgg naa la xataa aquma wa ajula taaliban iyaahu surtout fil umuri kaa'iba ci fee xasida boobu mu ngi ci wax naan yaqulu li kullu saxirin wa kabir faqsud maa al azmi li maghribi shahir mu ne xalak ndaw ku ne ñu mu ngi may wax naa man demal Maroc nga àggali fa sa jàng qultu lahum fa kayfa lii bil maghribi wa laysa lii ghinan yafi bil maghribi nee na ma naan leen man nan laay def ba àgga Maroc te nu mu tuddati lu suukar baraada sax aw moo ko mu ne laakin laa ya'as min rahmatil ilahi illa alladi yakfuru ni'matal ilah mu ne waaye xéewali yàlla du ko weddi lu dul ku xamul ku réeree yërmande suñu borom ak man-manam ginnaaw gi nag la ka Cheikh Mouhamadul Fadil di Serigne Fallou Mbacké ci la ka utalee bourse pour mu dem Maroc jàngi bi mu koy utal bourse xam na ne ki may utal bourse ndaw la joo xam ne muxaddamu Seydina Limaamul Mahdi la moo utal ko bourse pour mu dem Maroc àggali ay jéggalu jàngam mu fa dem en 1965 su ma juumul 3 ans après un an après 64 la dem 2 ans après 1966 ci la ñëw Sénégal vacances
boobu Serigne Fallou ba léegi mooy xalifa right ba Serigne Fallou 1968 yaa xam naa la gën a dina ala du noonu léegi ci la jël baatu alxalifa muy xalifa bi def ci xasida def tatris bu mel ni bi Cheikh Ahmad Bamba di def mooy araf bu ne ci araf yi lafz boobu mu ko tàmbalee ko benn bayit ci bayitam xasida gi mu ngi ko tàmbalee inni u akkidu anna fadla li fadilin man xaaza fadla awaaxirin wa awaili la faqat taraiqa indama waliya alxilaafata ragbatan fi waxdatin wa fadaili xutatun walaw tabia alwulaatu nizaamaha saida aljamia wa daaka xayru chamaili noonu la ko tàmbalee di wax ne maa ngi confirmé ne ngëneel gépp ngëneel Serigne Fallou moo ko yore moom mi laa xam ngëneelu ñu jiitu woon ak ñi mujj mu wax ne dafa boole tarixa yi bi mu nekkee ci xilaafa gi ngir rek bëgg jullit ñi ñëpp ànd doon benn ci introduction bi mu def sax mu ngi koy leeral loolu nekk man ñëpp xamee nañ ma sama intisaab ila tarixa laahiniya waaye terewul bi nga xamee ni dama bëgg a àggali sama jàng ak compétence yi suñu borom def ci moom mu def lu ne jamono jooju am bourse dem jàngi jafe na woon lool mais Serigne Fallou joxu ko kenn ci ak njabootam moom la ko jox mu dem ba suñu borom defal ko fa ay ndam yu extraordinaire ci ay xasidaam yi mu bind ci olof am na ci xasida bu muy waxee naan ñu baax ñi fi daa dundal lislaam ci duniya ku mel ni limaamu ak Cheikh Bamba Cheikh na te mooy Cheikh Saadi boog alxaaji Malick ka jàpp mbiram ci Cheikhu Omar Kamal na alaaji Omar mi daa xeex ngir ga lislaam kaza alxaaji Ablaay Ñas ziyaar naa Serigne Canaba ak Serigne Buukun te ñii ñëpp ñu baax lañu woon te tey ku ci nekk dem naa donc vision boobu la amoon man ci beneen bindamit fu muy waxee naan bul di xaste bul di bonal yoonu kenn bul tilimal jëfi kenn kon nga jubal yoonu Seydi Saadati maam li maamulaahi danoon jaamu leen bu leen defi noonu dimbalante kon lu nu ñaan dina am bi suraati donc mag ñooñu mindset boobu ñu am ak ouverture boobu je pense que soxla nañ ko bu baax a baax ci jamono bii ñu nekk yàlla nag suñu borom yàlla nañ ci suñu borom defal donc salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. te nag li koy xas dëgg ci xas yi xaas la ñu am xaas la ñu am